bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di barkeel ci àdduna bi di ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen dafa ne tawfeex dafa ne jàmm. ñu war a waxtaane tey nag ba am solo mooy doomu aadama yàlla ko bind andi ko ci kaw suuf ngir benn nit bu mu ko leeral na ma xam bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. jaamu ko rek mooy mission bi la ci nekk te lépp lu la koy tax a def yàlla yombalal na la ko damay wërsëg mu gàtt te wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa. kàddu la suba sax sax nañ ko jàng ba ñëwee di ay nit mu bind nit ñi itam am lu lay def am lu ca boole day wax ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila ta'aarafu. def nit ñi ay peuple def leen ay xaabila ngir la ñu mën a xaaral ci sant jaay bu teel sant joo xam ne jógee na ne loolu rek a tax waaye tamit ci biir ñooñu nit ñëpp boo nee yàlla ne yaa ayyuhan naas ñun ñëpp la ci biir ñooñu nag am ñeneen te la ñu yaa ayyuhal laziina aamanu mooy ñi nga xam ne ñoo ko nangul wuyu si ko mu defal leen tawfeex ñu gëmal ko ay yeneen ñooñu tëddee ay mbir ba yàlla di wax léegi jox ba ne xibaar ne yaa ayyuhal laziina aamanu boole ci leen boole ci benn aaya xibaar dafa war ci ñoom ñu bennoo ñu xam ne ñoom ñëpp ay jullit lañ lislaam moo leen boole ñoom ñëpp ñoo xam ñoo bokk lu ñuy fay def ñoom ñëpp ñoo bokk buntu dugg ci buntu lislaam te mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. ñoom ñëpp ñoo bokk ci même li ñuy pratiquer ni ñuy jullee ni ñuy woore ak fonk lislaam yëpp ak lépp lu baax lislaam digle diine bi ko ñu ko def. kon ñooñu war nañoo bennoo ba ñu ngi waxtaan ci maanaam bennoo jullit bi solo si mu am solo bennoo jullit bi solo si mu am ndax ñoom la yàlla di boole di waxal ba yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. wooy ñun ñëpp ne leen bu mag yàlla bii ngeen xam mooy dëgg bii damay diine yàlla mu ne mooy leen seen ñëpp na ko la jàpp fam jàpp te bu leen tàmbale koo moom ak tàmbale koo mu am na ku ne xam ne kii sa mbokkum jullit la yaay ni ko daje ci jàkk ji rek sa mbokk sa mbokkum jullit la amatoo lay xebek sama ndax jullit la na ngeen ci jàpp te bu leen tàmbale koo wax ne bu leen tàmbale koo loolu muy indi ndax xëccoo lay indi te xëccoo la muy indi mooy ñàkk doole te benn noonu mooy doole wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum. bu leen di xëccoo moom ndax bu leen xëccee rek kese bi daay am au lieu que ngeen ñëpp ngeen ànd am benn affaire bu ngeen di xeex wala bu ngeen di wut waaye ngeen di xeex seen biir ngeen di ŋaayoo seen biir lu tax yéen liggéeyal seenub noonu ndax seenub noonu li waroon a def ci yéen koy defal ci seen biir mooy wala tanaaza'u leen xëccoo moom fa tafshalu wa tadhhaba riihukum seen kàttan ngaa di dem. kon nañu bennoo ci lan ci topp yàlla subhaanahu wa taala te nañuy topp yàlla ñu ca war a bennoo ndax bu yàlla ne atii'u llaha wa atii'u rasuula la
topp leen yàlla te topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ni ñuy toppee yàlla mooy ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toppe woon yàlla ndax moo ñuy waru yoon ndax yàlla moo waxoon ne qul kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah su fekkee da ngeen bëgg yàlla yoon bi gën a gàtt ci yàlla bëgg la mooy toppal ci tànk sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ko mu jógee ko ku topp ci tànkam dañ fa àgg te boromam la subhanahu wa taala kon yàlla danañu moyente jàpp ci ak dëgg nekk benn te bu tànnale ko ndax ak tànnale ko su amee rek naayo bi daal am bu naayoo amee rek kuroo mën naa am ak xeex mën naa am sunu doole day daal di wàññeeku sunu noonu day daal di gën a am doole ca benn boobu ci la ñu yàlla digal ndax yàlla mooy inna haadihi ummatukum ummatan waahida lii mooy seenu xeet boo xam ne nii benn xeet la boo xam ne nii wa ana rabbukum man képp may seen borom kon man képp may seen borom ñun ñëpp ñu womatu suñu borom nekk suñu borom moo gën ñu tàqali ko di ngaayoo ku ne am koy séyta ak koy delloo foo xam ne si bokk nag diine ñun ñëpp suñuy delluwaay na nekk diine na nekk alquran na nekk sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñooy almasdaraani al aslaani ñooy ñaari source yi nga xamee ne ñooy original ci diine looy wax ci diine dama la ko waaye delloo te loola rek su boobaa jàpp na loolu sa xalaatu bopp la ci diine sa xalaatu bopp la ndax lu nga nekk rek lu war a bokk ci diine ma nga jàng soo ko dëgg soo gis ko soo ko demal sa gëstu nga laaj ni xam yoon la ko kon yàlla ne waa naa ko fa'budun wala tattaqu ne nga ragal seen borom subhanahu wa ta'ala kadalika benn boobu ñuy benn lu mu leen di musal muy ak mucc ndax yàlla nee na ak tàqale ko moom ak naayoo ñàkk rek lay yóbbu ndax bu leen wala la comme ni mushrikee même min alladina farraqu dinahum wa kaanu shiya'an kullu hizbin bimaa ladayhim farihun bu leen bokk ci al mushrikina yi nga xam ne ñoo bokkaale seen borom tàqaloo seen diine nekk ay kuréel koy kuréel bu ne di wax naan famorom maa nekk ci dëgg kuréel nga jëlee nekk ci dëgg nee na bu leen mel noonu ndax yéen ñëpp am ngeen fekk fu ngeen delloo sama alquran léegi du changer de soxla damay tuddee ci place la léegi du changer de soxla yàlla ma kaay kon buñ ci moyee ñu leer buñ ci jàppee rek ñu leer la ñuy tudd sallallahu alayhi wa sallam ne keroog dañuy nekk ci buntu bëgg a wéy di borom subhanahu wa taala ndénkaan li joxe lenn képp la amul lu muy leen di bàyyi daal ne bàyyi naa ci ñaar yooyu bu leen si moyee du leen fànn boobu ñaar yooyu nag mooy ban mooy kitaabullahi wa sunnati bàyyi naa leen ñaar yooyu bu leen si moyee du leen fànn moom te mooy téere yàlla di ma am mi ngi te du ma sa jóge du ma sa ràpp dara mu see changé ak sunna si ñu doon def di ko doon dund ne ko fekke ko xam ko bind ko bàyyi ko ñu ñëw di gis ko ñaar yooyu su teroy jàppal ne saa yaa ngi ci aw yoon yaa ngi ci aw yoon ndax yàlla moo ñu ko joxoon ne ko wa in tutii'uuhu tahtadu wa maa ar-rasuli illa al-balaag kële ka ci dem su ngeen ko toppee da ngeen tege ci yoon ndax moom kat mbir mi li ko ci ñor daal ba daal bu may jot rek laaj ci noor la bu téye bi lu ci platon laaj ci noor la bu téye luñ ko waxee lay wax la ñuy wax jàllale ko loola la ca am yàlla fa ne ko in alayka illa al-balaag fa maa arsalnaaka alayhim hafiizan in alayka illa al-balaag jottali rek la wax suñ la waxee lu yàlla wax nga wax mu jeexe nit ñi dégg nañ wala dégguñu ko yow sa jaan wàccal da ci def nag mooy nit ñi buñ ko defut seen jaan wàccalu nag waaye bu jottalee rek jaan wàcc na li nga xamee ne moom la ko borom digaloon defal na kadalika bennoo bopp suñu ko defee nekk benn day tax ñu dëggal ndeytaan li nga xamee ne yàlla dañu koo digal te
yonente yi jiitu woon yépp mu nekkoon ci ñoom ndax yàlla ngay wax naan shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi Nuuhan walladii awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Iisaa an aqiimu ad-diina wa laa tatafarraqu fiihi ndénkaane li nga xamee ne moom la yàlla dénkoon ñu yàlla noonu dénkoon ko yéen yi nga xamee ne ñoom jàll ak Ibrahima Muusaa wa Iisaa te tuuti faatana mooy nag mooy nañu taxawal ak diin te buñ tàqale ko dañu taxawal diin te buñ tàqale ko mooy dañu bokk nekk ci suuf yoon ñun ñëpp di def waaye bu ko nekk ber saw ñal la jaar ñuy def boobaa yoon yi day bari te yoon mu jub moom benn kese la wa anna haadha siraatii mustaqiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'uu as-subul yoon bi ñu topp benn la waaye ñel yi daa bari as-subul ndax ku ne mën naa xàll saw ñel ku ne mën naa xàll saw ñel topp ci looloo tax bu ñuy julli nii ñu ànd def mbooloo benn bennoo leen jublu wa illaa kenn ku ne fi nga toog mën ngaa julli sa ñaar rakka dem bal sax mën ngaa ñëw ci jàkk ji toog sa néeg julli ñaar rakka wala sa place fa ngay jaayee julli sa ñaar rakka mu jeex déedéet waaye biir bi du lool du rek joxe julli waaye joxe bi la bokk mooy joxe ko ci mbooloo def ko ci mbooloo loolu la ñu bëgg moo tax su aljuma yàlla ne idaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillahi wa dharul bay' saa suñu wootee julli ci ajuma nañu tëj palaas yi nañu tëj magasin yi nañu arrêté oto yi nañu arrêté usines yi nañu arrêté lépp ngir lan wuyu ji yàlla ci jàkka ji dañu wuyu ji seen borom subhanahu wa taala jàkka way laa kenn ko ne war naa mën a jullee fa nga toog waaye lii bis bi mooy ñu dajee ñun ñëpp jumaay heure bii jumaa yëpp ci riir imaam yi nekk ci minbar yi di xutba di waxal nit ñi ñëpp toog ñu xam ne seen borom benn la li ñu koy def ci jàkka ji noonu lañ koy defee ci beneen noonu lañ koy joxe ci benn la loolu it bokk ñaar ci benn raak jàkka yoo xam ne ñu doon ñaar rakka ak mënu nekk ndax lan li ñu leen digal kenn ku nekk ci ñoom benn la te ci leen ko digal benn la kon benn bi mu demee noonu ñu bañ a jaxasoo an aqiimu diin wa laa tatafarraqu ñu bañ cee tàmbali ko kii di julli ñaar rakka kii di julli ñett déedéet loolu mënu caa nekk waaye li ñu digle rek ñu ko diglee noonu lañ koy defee te bañ koo jaaxal te daal di wax ne itam yàlla su ñu moytu loo ba tey ak tàmbali ko rawatina jox ñu ay exemple yu bari ci ñu jiite woon wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat bu leen mel ne ñi nga xamee ne ginnaaw ba leen dëgg dikkalee dañoo tàqali ko wuute ku ne naan nii laa ko déggee ku ne naan nii laa ko déggee ku ne jàpp sa dëggam bi dem ba fekk dëgg moom benn dong la mën a doon benn muy yàlla di leen loolu laa bëgg lool rek loolu ak dëgg la lay doon ay caaxaan lay naa di doon ba tax li ñu islam di wax ni sax suñu demee ba toll ci sax julli ñi sax war a am benn njiit buñ ko amee ba fal ko mu nekk suñu njiit keneen ku ñëw bëgg a sëccal moom njiite googu nee na kooku rey leen daa ne kaay nañ mën kaay bu mën a dox ndax lan ndax loolu xëccoo boobu muy xëccoo ki nga xamee ne nit ñi fal nañ mën a fi loolu fit na lay ñu baree bari mën nañ cee faatu ñu baree kon nag moom mu faatu moom mi ko ci yëkkati fitna ji mu yem ci moom day gën a yomb nag ñu bàyyi ñu mu indi fitna ci réew kon yàlla defal dégg ak topp boole suñuy xol boole suñuy jëf nangu ñu wasalaamaaleykum